injustice beneen muy li Mame Mbaye Niang yëkkati teg ko ci ndaw réew mi nga xam ne ñoo ngi génn ñoo ngi uti beneen issue beneen dundun benn rek ci exemple ci man musumoon xalaat ni man dinaa soxlaa génn sama réew ndax jàmbaar laa liggéeykat laa ñi ma xam nañ ko wax ci sa bopp dafa metti teel a nag teg sumay mbir yu ma xam ni war naa cee mën a suturlu war a mën a suturaale la samay génération di employé ay nit ñuy liggéey ci samay mbir yoo xam ne maa ko teg en tant que jeune au lieu état encadrement jàppale ma dooleel ma maire yi wala lu mu mën a doon dañ may xeex ndax sama position ba xajatuma ci sama biir réew kon li ma dal te maa gën a baax position bokkoon naa ci ndaw yi gënoon baax position ci seen génération mënatuma xaj sama réew ndax il faut ma faux il faut ma nekk fenkat il faut ma nekk wurujkat il faut ma nekk waxkatu lu dul dëgg pour mën a bokk ma ni nanguwuma ko kon li ndaw yi di génn yépp mooy ñii dem ba mënatuñu toog ci seen réew ndax gisuñu seen bopp ndax benn opportunité état tegalu leen ko lu dul di leen xas di leen saaga le pouvoir spirituel ak le pouvoir temporel muy sëriñ si ak politique yi dajaloo nekk benn jël l'argent contribuable alalu askan wi di ko séddoo di ngërëmante seeni biir fa nga yaakaaroon wallu jeunes yi amatuñu espoir amatuñu lenn fu ñu wéeru ñu ne kon génn moo fi sës ndax ña la waroon a dimbali ci sa alalu réew ngay kay natt sa bàyyi doon natt contribuable bi ñooñu séddoo nañ ko ña nga xam ne ñoo waroon yëkkati kàddu si tout va mal wala su amee luy waaj a xew wala am lu war a dal ci kaw askan bi ñu ne déedéet ñooñu ñoom it ñoo ngi ne patt ndax dañoo ànd ak li fi am ndax celui qui ne dit rien consent képp ku noppi ci lu dul dëgg ci injustice yaa tax muy am moo tax ndaw yi amatuñu espoir Mame Mbaye Niang yëkkati kàddu yu rëy naan am na ñoo xam ne ay défaillants lañ ci société bi jeunes yi jeune bu amul formation te xamul il n'a rien compris ndax moom bu doon formation wala muy qualification moo tax moom mu tekki du tekki ndax Mame Mbaye Niang amul benn qualification bu la mën a def milliardaire tey amul benn qualification bu la mën a def nga nekk ci réew mi di saaga nit ñi te kenn du mujj fenn démocratie ak liberté ak teg dëgg moo tax tey nga nekk li nga den ngeen salfaañe démocratie googu ndax bi ngay langaamu ci giri assemblée nationale yi bu doon tey demo président bu mel ni Macky Sall moo fi nekk doo ko ñeme ndax ñoo la ëpp fit fuuf te mënuñoo am accès foofu jamono ji président bu démocrate président bu gëm constitution président bu am esprit de dépassement muy Abdoulaye Wade ngeen fi fekkoon moo tax ngeen xeex ba mën a langaamu ci ay giri assemblée tey ku ko def ñu taxé de terroriste tey Mame Mbaye Niang tu n'es pas un exemple pour naan da ngay xas jeune Sénégal yow yaa yóbbee ndaw yi Sénégal ñuy dem man ñii amuñu gàccee mes frères wallahi ñii amuñu gàccee yow yaa yóbbee ndaw yi Sénégal li tax ñuy génn di dem ndax yaa jël seeni 29 milliards projet pour les jeunes tey tu devais avoir honte yow da nga waroon am kersay wax di nëbbatu di raser les murs mais le ridicule ne tue pas dans ce pays moo tax ñun gor ñu mënatu ñoo xaj ci réew ma ndax gàcce rayatu fa te ñun dañuy yëg gàcce Mame Mbaye du yow yaay nuy xas un voleur qui tue un voleur maanaam yow ngay sàcc bu yuuxu waate sàcc yi yow tey da ngaa waroon muuma bu dee gàcce du la rey mais nga ni da ngay xas ndaw ñi lii moo tax nag yu mel nii moo tax ndaw yi duñ fi mës a xas kilifa diine bu waxee nga yaakaar day sermoné nguur gi pour mu dimbali askan bi mu xas askan bi politique bi nga xam ne moom moo waroon am moo ni woon jox leen ma man am naa politique de la jeunesse bu baax am naa lu mën a génne ndaw ñi ci lii ñu nekk am naa plan de jeunes am naa projet pour les jeunes ñu jox ko mu jël alalu askan bi détourné ko sàcc ko wëlbatiku waat di saaga ndaw ñi ñun ñooy ñaaw yaay yi moo tax ndaw bu ma gis mu toog di topp ñenn ñi di fanatique di dof damay xam ne il n'a rien compris nekk leen ay nit dund dafa nekk lu war ci yéen ñi leen di wax dëddu leen àdduna ëllëg yéen maa leen koy liwal ëllëg mu la yàlla di kii ñoom ñëpp seen àdduna rafet na seen àdduna neex na seen i àddunay doom assuré nañ ko assuré nañ seen i avenir doom mais yéen ngeen nekk di ngeen de bëggu leen nekk nit bëggu leen am lu baax waroo leen koo am lu ñu am ngeen ne yàlla baax na sëriñ diw amul morom le temps passe assuré woo leen dara pour seen i njaboot ëllëg seen i njaboot dundaat la même chose bu ngeen dee yàlla duma leen ndax da ngeen am responsabilité ci àdduna pour defar seen dund njaboot nekk leen nit Mame Mbaye génn bi ñuy génn yéen ko njëkk a def ndax benn seeni doom yéen ñi di jite réew mi seeni doom nekkul Sénégal di jàng balaa ngeen di am lu leen neex seeni doom nekk Canada wala whatever ci àdduna bi di jàng kon yéen a njëkk a génn ndaw ñi dañoo ñaaw yaay rek ndaw yi mbëkk di génn di dee ci géej di dee ci yoonu feneen ak feneen mais da nga leen a ñaaw yaay rek mais yéen a njëkk a rawale seeni njaboot seeni doom seeni jabar sax duñu wasinee biir Sénégal tey Mame Mbaye Niang yow yaay xas
yow yaay wax ni jeunesse bi amul formation minable la te baykat bi kooku am na métier bu ngoon ko encadré woon mu dem tey la baykat bi gën a sonn sàmm bi am na métier waaye xamuloo luy métier pour yow ko amul formation professionnelle ko amul qualification ci benn mbir rek yow amuloo non tey jaaykat bi commerçant bi bu ngeen ko encadré mu dem loolu métier am la moo tax vous n'avez rien compris moo tax mënoo leen développer Sénégal vous êtes des malhonnêtes waaye yéen a njëkk a génn réew mi yéen a njëkk a bañ réew mi ministre de la santé boo xam ne du fajoo Sénégal doomam du fajoo Sénégal ministre de l'éducation boo xamante ni du jàngee Sénégal doomam du jàngee Sénégal jarbaatam du jàngee Sénégal lu takk ci moom du jàngee Sénégal moo tax ñu tëj université Cheikh Anta Diop ibbi arène nationale bu mu leen jaaxal c'est le pays loolu moo am c'est la triste réalité da ngeen am droit dañ leen xañ chaque jour ma wax leen ko ndaw yi Sénégal yeewu leen Kona waxalul boppam Ousmane Sonko xeexalul boppam ndax il était à l'aise aux impôts et domaines su ko neexoon di sucer deretu askan bi di lekk alalu askan bi toog fa mu nekk ci ruqam ñoom fa nekk ndooloon yëpp benn ci Mame Mbaye Niang Amadou Ba milliardaire lañ mais muy wax di sensibiliser mais da ngay gis ku foog ni sax combat bi combat Ousmane Sonko la nga gis kuy foog ni combat bi combat Kona la non vous n'avez rien compris ñu mënoon nañoo toog nekk fu ñu nekk di am la ñuy am sans excès et dans le calme mais dañoo préféré di xeexal sunu askan ngir yàlla comprendre leen loolu ñun on a rien à gagner ci li ñuy xeex au contraire kon da ngay gis ku teg ni sax combat bi combat Kona la ku teg ni combat bi combat Ousmane Sonko la non c'est le combat de tout le monde kon fii la mbir yi toll kon nag na gën a takku gën a taxaw kon man lii laa leen wax kon